Jambam Yasin Jal Jalay Mbambe Yasin Jal Jambam أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziar di am mbégte bu baax a baax di si waat ak yéen seen émission kaddu kilifa yi ci Kër Ñang TV tey ñu am mbégte bu baax ànd ceeg Serigne Samba Lo mu ñëw bokk ak ñun émission pour bëgg koo présenté comme ni ngeen ko gisee ci écran bi rek ñu dalal Serigne Akassa Samb jàngkatu xasida international loolu laay wax sax ñu am mbégte bu baax fekk fii këram pour bëgg a waxtaan ak moom waaye bala ñu commencé waxtaan rek Samba dama lay bàyyi nga nuyoo ak suñu ay internet ñu doog di dugg ci la waxtaan incha allah. waaw suñu Modou ñoo ngi lay siyaare bu baax te nuyu si Akassa suñu invité bi. di ñaan suñu borom wa taala ñu tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim egg na ci ak alhamdulilah rabbil alamin. jërëjëf Samba kon Serigne Akassa laaj bu njëkk bi rek day jëm ci ginnaaw ba nga nuyoo askan wi ba pare waa Sénégal ak murid yëpp turu Akassa lañ bëggoon rek nga leeral ñu ci ndax wun la tuddee la wala yaa ko tuddee sa bopp ginnaaw ba nga ñu joxee sa tur dëgg. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim wa innii u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen nuyu yéen ñii di présenté émission bi di si am mbégte bu baax a baax waaye turu Akassa tuddewuñ ma ko sama papa mi ma tuddee Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam waaye bi ma tuddee ba noppi dafa am magam du dikk ju jigéen ne ko dañ koy dàkkantele sama baay dañ ko koy tuddee ndax sama baay amagul tur si yow kon dañ ko koy tuddee encore ñu di ma wooyee tur woowu nag muy Baye Amar Samb yàgg nañ ma ko wooyee mooy tur yu gën a siiw si man waaw gënoon siiw bi may nekk xale ak yéen waaye nag bi ma nekkee jëm mag dégg sëñ Tuubaa mi nu yaakaar sunu yaakaar tey ak ëllëg dogu gu mu am ci xëy mu tuddoon Ahmadou Bamba Sall xëy rek am dogu ak pas-pasu ni nañ may wooyee Abdullahi wa Xadimu Rasul pas-pas boobu man tamit jàpp ma nekk sama xol ma di ko dund di si bàyyi xel ba yàlla dogal ma jógee Mauritanie bi ma jógee Mauritanie ñibbi si fii Sénégal ay magi taalibe yu doon waxtaan di waxtaanee ay taalibe maam Thierno Ibra Fati ba tudd ci ku ñuy wax sëñ Akassa Gueye di waxtaanee nag mokkal gu mokkal alxuraan ak mokkal gu mokkal xasida yi rawatina mu xaddamaatul am taax ak ragal yàlla gu mu ragal yàlla ak pas-pas bu mu am ci yàlla ak nu muy fàttaliku bis penc ak dee ak dundam gépp daal mu jeexal ko ci suñu borom loolu jàpp ma pas-pas booba ne ci man doo def jeexital sama yaram mu xëy rek ni bu ma kenn waxati Baye Amar Samb bis naka tey daal bu may woowee Akassa Samb Akassa Samb ji man maa ko tuddee sama bopp ci pas-pas ak taalibe ak dogu ak bëgg Sëñ Tuubaa ak it xëy na boobu suñu borom naroon na ci lii mu ci nar muy wesaare ko ci adduna bi yëpp nga xamante ni Sëñ Tuubaa ku mu bëgg nga des fi dalay desal ci desam gi ndax Akassa danaa dund nekk feek moom danaa faatu it mu nekk fi sama gannaaw kon du bi nga tàmbalee jàng xasida lan la commencé woowee Akassa déedéet bi ma tàmbalee jàng xasaa yi tur woowu moo doon law Baye Amar Samb ji waaye lii ca 89 la 1989 ci laa dogoon ne bi ma kenn woowatee Baye Amar Samb lañ woowee Akassa Samb ngir lan am ci pas-pas njëlbeen gi dama laa wax ne la dañ doon nettali ku ñuy wax sëñ Akassa Gueye taalibe bi maam Thierno Ibra Fati la woon ci mokkal gu mokkal alxuraan ak nangu gum nangoo jaamu yàlla boroomam ak ragal yàlla ak di fàttaliku dee ak bis penc di ko dund waaw pas-pas boobu nag waxtaan wa nekk jeexal ci sama xol dëgg la ma bëggoon koo roy ci jikkoom ak jëmmam ak seen pas-pas yooyee dogu googee laa am ba ni nañ may wooye Akassa Samb macha allah Samba waaw mu mel ni loolu noonu leer na ci leeral yooyu nga xam ne ndax diggante bi ñu commencé jàngi
ci lañ commencé avant ñu ngay commencé jàng lañ commencé di la wooyee sëñ ak sa sam mu mel ni dogu nga am ak kooku ne roy gi ngay roy googu moom ci la inspiré wu nga bëgg mel ni moom moo waral nga nangu taxaw ne bu ma kenn waxati tur wi dañ may wax ak sa sam mu mel ni dafa wuy si tur wi ak njàng mi mu mel ni ñaar yi dañoo dëppoo ndax loolu mos nga wax am nga ci settantal ne tur wi daa ànd ak njàng mi wala booba nag mooy li ma wax nii léegi rek tontu bi nit boobu suñu borom namm na ci tur bi ànd ak njàng bi est-ce que wax wa hakaza nu amiru naa nafaal naka nii kem nii wala naka nii lan na ko sante booba yàgg naa seetlu am naa sentantal bi bu baax a baax ne hakaza dafa méngoo ak njàng mi bu baax pas-pas booba laa ci amoon mu mel ni kon ak sa avant muy jàng yàgg na lu dem na ba kii door a commencé njàng mi ci dafa mel ni nekkoon na ci leneen ba mu yàgg mu door a dugg si njàng mi waaw man nag yàlla dogal na mosuma nekk ci leneen ba door a nekk ci njàng mi waaye sunu njëlbeen daal suñu waajur xamuñu lu dul liggéey ak jaamu yàlla ak jaay ak jàngale alxuraan suñu waajuru mag bi nga xamante ni mooy Malick Awa Khady Samb doomam ji nga xamante ni mooy tudd Serigne Momar Talla Samb moo meññ sama waajur man Serigne daara la daan jàngale alxuraan karim daana ko jaayit téere yi daana jaayit xasida yi daana nasit kurus yi laar yi ak farlu yi ak seede yi di ko nas daana jaayit téere bu ñuy wax marjaan ak yooyu demee noonu ak laj ko lañ yi daan jëfandikoo sikki zaxfaran ak kiki 44 aroona xeet demee noonu ñu daan ko jëfandikoo waaye ñun buñ juddoo rek ci loolu lañ nekkoon waaye man awuma woon benn métier wala lekkoon ci leneen ba bàyyi ko nekkaat ci xasaay loolu mu amul moom macha allah amul nekkoon naa nag ci jaay ndax suñu waajur yi dañu nekk ay nit ñoo xam ne jaay rek lan xam mooy seen métier daanaka jaay ak woo ay ràbbkat ñu ràbbal leen ay sër dañ daan woo lu ma téeméeri ràbbkat wala juróom fukki ràbbkat ñu tax rangale mbaari ràbb yi ñu jënd wëñ jox leen ñuy ràbb sër yi sër yooyu la ñuy jaay yi ci marché yi ak jaay yi dégg nga ci loolu man ci laa nekkoon macha allah jàng naa tailleur nag jàngal nañ ma tailleur est-ce que ay yoon waaw waaye daal da nga mujj dem ci xasida yi sëriñ ak sa léegi njàng mi ci ban at nga ko tàmbali ak bi nga koy tàmbali nan la dikkee ndax da nga toog rek ni xaaral ma commencé jàng xasida wala dañ la cee buux wala dañ la koo digal wala daa am neen nu ñëwee waa jàng mi nag tooguma toog rek commencé ko jàng mi dama koo donn sama maam Malick Awa Khady Samb sëñ Tuubaa ganesi na ko ay yoon fii ci Louga ànd ak sama maam Alaaji Ma Samb soxna ak sama maam As Camara ñooñu ñëpp ñu koy fekk si ñu leen di fekk si Louga suñu ñëwee sama maam moo daan jàng xasida yi jamono boobu ba sëñ Tuubaa jël sama maam Malick Awa Khady moomu boole ko ak sëñ Massamba Mbacké waaw loolu moo waral sama maam Malick sëñ Tuubaa boole ko ak sama maam sëñ Massamba Mbacké ñu ànd ñoom ñaar dégg nga waaye sama taawu maam boobu Malick Awa Khady taawam mu koy wax Alaaji Mbay Firi Samb moo jébbalu woon ci moo jébbaloon ci sëñ Massamba Mbacké waaye sama maam boobu moom jànkatu xasaayit la woon taalibe Cheikh la woon it teg ci waaye bu mu déggee sëñ Tuubaa nekk Ceyeen dafa ànd ak sama maam Alaaji Ma Samb soxna ak bàyyi Alaaji Jibi Caam kooki xam naa du ngeen ko xam mi ngi nekkoon ci chaîne nationale bi daan fi waxtaan RTS yàlla na ko yàlla yërëm ñoom ñett ñoo ànd dem Ceyeen fekk fa sëñ Tuubaa jébbalu ci moom dégg nga boobu la tàmbali jàngu xasaayit di ko jàng ba doomam yëpp di ko ci roy ñun tamit ñu juddu di ci roy suñu waajur yi sama baay dafa daan jàng xasaayit comme nii ma koy jànge xëy na tur wi ma ci am nag yegg fépp xëy na booba jamono melul nii mu mel ba tey jii ci ñoom waaye sama maam moomu Malick Awa Khady Samb moom moo daan jàng xasaayit di ko jàngal sëñ Tuubaa ak sëñ Massamba Mbacké sëñ Tuubaa fekk si na ko Louga ay yoon ñuy wooy jàngkat bi ñuy wax Ngaari Fall ak Alaaji Ahmadou Soy Mbayta ay jàngkati xasaayit leen yu dëkkoon Ndar ñu leen di wooyu ñuy ñëw Louga di ñu gane si jàng yi ci moom laa ko jëlee ak ci sama waajur ak ci sama maam ci ñoom laa doonne jàng xasaayit yi waaye maa ngi ko tàmbali 1980 nga tàmbalee jàng xasida di leen ci roy di leen ci toppandoo nga xamante ni suñuy kër suñu yëre yaay yi suñu dara bi yaay yi dañuy jël di ko baas ñu ci biir di jàng booba
ñoo ngi miin ñaari bayit yoo xam te ni ma leen fàtte mu bayit wi nekk ci alaaman marhaban rasulu nabi naji ila xalaahi kalimul fasih booba jàngkat bu ñuy wax jàngkat suñu Mahmadan Jobbe bi da daan ñëw Louga dinu jàngal si dégg nga ak Serigne Saliou Thiam da daan ñëw Louga dinu jàngal moo ëpp ab baay bu Xaadir Sey ma nga jàng marhaban masha Allah air bi sëñ Akassa man amoon naa daanaa bëgg loolu laaj la air bi lii dama ko yàgg a refe air bi nu mu la dikkee ndax air bi dafa nekk air boo xamante ni waxuma la dara yow dong yaa koy jàng ci réew mi doonte am na ñu ne ci commencé roy waaye dafa nuru lu métti loo xamante ni boo dee déglu yow mi nga xamante ni yow yaa déglu sëñ Akassa mu jàng da ngay mujj sax mel ni ak yërmaan day dugg ci yow jóge ko ci yow jëm ci moom air bi ndax dafa nekk loo xamante ni yow yaa ko créer sa bopp nga ni xaaral ma choisir air bi ndaxte am na air yu bare bare yu fi nekk ndax boo xoolee rajas la mais bokkut ak yi nga xamante ni moom la ko nit ñi defee day mel ni boo koy def da ngay aj sa noyyi gi nan la air bi dikkee waa air bi yàlla dafa dogal bi ma tàmbalee jàng ma doon roy Serigne Moussa Gueye bu Ndar yàlla na yàlla wéral ko te bàyyi ko fi muy jàngkat bu mag dëkk Ndar di taalibe Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacke Xaadimu Rasuul noonu mu daan jàng laa doon roy ci jàng mu dëkk ma waaye air bi yàlla dafa dogal su ma daan tëdd ci sama néeg bii ci benn télé bi ma nekkoon damay dégg air bi di yëngu ci sama nopp yi di ma wër ma di ko dégg muy riir waaye su ma ko bëggee wax du ma ko mën a wax ba yàlla dogal ma jàng bis laylatul xadr nekk ci bâche di ko jàng Parcelles Assainies toog ci bâche bi booba dama daan jonkon di samp samay tànk noonu laa daan jàngi ba bët set waaye yenn saa yi ma jóg ba gën naa nekk ndaw waaye bi may jàng ba toll ci keroog la suñu borom ubbi bunti jahan bu jannatu naahim tëj bunti sawara tëj bunti jahannama ba yëpp a gémm ci laa gis jëmm joo xamante ne mi ngi dugg ci bâche bi loxo yi nag gis naa ko waaye gisuma bopp bi gisuma tànk yi waaye loxo yi moom maa ngi koy gis mooy waaxu jëm si ci man waaye gisuma ay tànkam gisuma boppam mu ñëw ba fekk ma fi ma toog mu taxaw ci sama wet ci digg bâche bi maa ngi jàng mu fab loxoom teg ci sama bopp bi loxo bi tegee ci sama bopp rek ci la njàng mi sensé su ma bëggee dem ci njàng mee du ma ko mën damay bëgg a dem ci njàng mee du ma ko mën keroog la ma jàng yooyu dikkal ak loolu ma daan dégg muy riir ci samay nopp keroog la ma dikkal ba suñu jonn yàlla tey nga xam ni kon njàng mi moom royoo ko ci kenn déedéet mii moom royu ma ko ci kenn guddi googu la ma dikkale ci kaw bi jëmm jooju dikkee ci bâche bi fab loxoom teg ko ci sama loxo bis boobu la ma dikkal ba tey ci lu jiitu loolu nag dangaa dégg njàng mi muy riir ci sama nopp ma tëdd ni guddi man rek ndax man damay faral di nekk man rek waaw dama koy dégg muy riir ci samay nopp di ma wër waaye du ma ko mën wax sëñ Akassa jëmm jooju nga foog ne ku mu doon man Sëñ Tuubaa rek laa ko teg est-ce que tey njàng mi nga daan dégg tamit boo tëddaan yow kese daawul nekk ñi nekk sa wet di jàng am njàng moo xam day jógee ko feneen fu dul ci àdduna bi nga yaakaar ne moom nga daan dégg man daal loolu dosi na ma leer waaye daal tëdd naa ba tàyyi man rek ak yàlla di dégg njàng mi mel ni dañ koy jàng ci sama te bâche du nekk sa wet dara du nekk sa wet sama néeg laay nekk man ak yàlla kese man damaa tàmm nekk sama néeg man kese fay samay lamp tëdd jàpp sama bi mu duggee ci yow ba pare ndax nga xam ne royoo ko ci kenn doonoon na loo xam ne da nga daan toog di ko répété yow donc wala dafa continuer rek sax ci sa bopp bi nga continuer di ko jàng mosuma koo répété dama toog sax di wayantu kër gi kenn du fi dikk ba defee ne ab jàngkat la waaw kenn du ma répété du ma toog di jàngantu du ma toog di defante dara jàng day jot rek ma toog nu mu ñëwee ma jànge noonu jeex na allahu akbar ba fii nga toog ni ci plateau xëy na ci kanam danga ñu ci may ci njàng moomu mais sëñ Akassa xam naa xasida yi sax duñ ci bëgg a génn mais xam naa ci kanam tuuti dinañ waxtaanee sa diggante ak Abdoulaye Wade ndax am na benn anecdote boo xam ne si maa ngi ko jàpp 2012 ba léegi peut-être ci kanam danaa la laaj bi waaye damaa bëgg nga leeral ñu tuuti ci li nga xamante ni moom moo di bànneexu njàngum xasida gis nañ léegi ndaw ñu bari song nañ ko gis nañ léegi nit ñi ñu ko songee ci murid yi ci àdduna bi yëpp ak li ciy feeñ ci ay xéwal lépp yow nga xamante ni yàgg nga ci jàngum xasida 1980 ba léegi ban yëg-yëg nga am ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi nga xamante ni saa soo dee jàng dana la ko yokk ci wàllum àdduna ak àllaaxira waa xasaay di moom xam naa ni mënuma si wax lu bari ndax loo xamante ne ci ngay dund
ci ngay lekk ci ngay naan ci la sa sutura adduna ak àllaaxira nekk sa bakkan bu rotee it ngërëmal yàlla ak njëgalam ak yërmandeem ak tàbbi aljana ci nga ko yaakaar loolu doo ci mën a wax lu bari est-ce que waaw waaye daal ci gàttal moo defar suñu jukko defar suñu jëmm defar suñu deret defar suñuy bokk defar suñu askan ba noppi yor ñu di ñu suturaal nëbb suñuy ayib it baaxal ñu it wutal ñu ak kawe ak yokk ak dolli ko defar ñu it ba ñu noppee yàqu yor ñu it li ñuy lekk ak li ñuy naan lépp ba kër gii ma dëkk nii lépp ak wata yi ak loo fi gis rek sëñ Tuubaa mi moo ma ko jox jaarale ko ci xasaay yi kon loolu pour ma wax ci xam naa ne dana jafe ci man lool waaye li ma la ci bëgg a wax xasaay luy defar jëmm la te deret lay defar ak jukko luy defaree la day defar jëmm di defar deret di defar jukko Allah akbar te jaamu yàlla la xasida jaamu yàlla la du liggéey du métier yi ak jaamu yàlla ngeen ko jàppee yéen xasida du liggéey jaamu yàlla la noo gisee ñi nga ni léegi nag li nga xamante ni moom la ko ndaw ñi songee bëgg koo def comme mu mel ni liggéey noo ko gisee waaw xam nga mbir mu nekk ci àdduna da cee am ñoo xamante ne nii dañuy dégg riir ma gisit ña ca ne te duñu xam seen tàmbali bañ coy tàmbali di nekk luñ daj ak fu mu jaar ba egsi foofa ndax boo gisee ku nekkoon ci xasaay di tey ku mel ne suñu Xaadim Gay nga gis ko tey fa mu nga gis ko mu yor otoom sol mbub mu baax romb la da nga defe ni kii xasida yi mu nekk ab liggéey la wala lu mu am ci la koy jële fekk na tërbiyu na ko sonn na ci rafle na ci daj na ci lu nekk fu nekk jaarale nañ ko ci fu nekk ba muy door a egsi foofa léegi nag ki nga xamante ni mbub ma rek la ciy gis ak oto ba day defe ni moom tàbbiti xasaayit yi la war a def ngir am mbub moom wala oto bi fekk na suñu Xaadim Gay oto boobee mu yor wala mbubam moom mee mu yor ba mu ko daataana am ci xasida yi fu ne ak lu nekk daj na ko wala jaar na ko ci xasaayit yi ba yàlla yeggale ko foofu tey suturaal ko ba mu cee am loolu nga xamante ni ki nga xamante ni nag moom mbub mi rek la gis ak am-amu adduna bi ak koom-koom bi day def ni lee liggéey la waaye xasida yi moom du liggéey jaamu yàlla sa programme ci wàllum njàng nan lay demee da ngay toog ñu wala ne la suñu akasa dañoo bëgg nga jàngal ñu bërëb sàngam wala dafa am ko yor sa organisation di lijjanti loolu bu ko defee di gérer sa carrière ci wàllum njàngum xasida yi man nag sama digganteeg nit ñi doxaliwuma ci kenn waaw awma ménagère est-ce que awma promoteur awma ku may dëbbal waaw awma ku may xàllil awma ku may wool aw nit ku dul yàlla suñu borom subhanahu wa taala est-ce que ak baaxu Sëñ Tuubaa fii daal laay toog ba sama téléphone sonné aw nit ni ma dañoo bëgg a jàngalu ñu waxtaan ba déggoo waaw ma dem jàngale leen est-ce que waaye sama digganteeg nit ñi moom doxalewuma ci kenn est-ce que sëñ Akassa gis nañ la léeg-léeg da ngay def ay plateau yoo xam ne da ngay mujj di waxtaanaale ci bool ca njàng lay doon ndax da nga bëgg a boolante njàng mi ak waxtaan bi bëgg a nekk ab waxtaankat bëgg a nekk am jàngkat loolu bu ma ko defee nga ne mesere wala Saliou Samb dañ may rey bu naa def la mënuma bu boole njàng mi ak waxtaan yenn saa yi ñoom ñu tooñ ma waaw ni ma man bool waxtaan yu jàng yi xam nga yooyu demee waaye loolu li ma ci jublu mooy yàlla may na ma moo na wax ak nit ñi ñu déglu ma te sëñ Abdul Ahad Mbàkke dama dégg mu daan wax naan nabiyul mursal ci yonent bi la mujj yonent alayhi salaatu wasalaam waaye mursal nag képp koo xam ne booy wax ña ngay wax di la déglu di la dégg mursal nga ca ña ngay waxal te ma gis ni ñi may toogal dañu ma dégg li ma xam ci lu baax ak xam ci loo xamante ne su ma ko waxee nit ñi ñu jariñoo ko saa sool su ma jàngee ba noppi di ko waxtaanee ak nit ñi loolu la ñuy enregistré ci bande yi mu dem ba mel ni waxtaan te doon waxtaan ab soññante lay doon rek ak fàttalante fa zakir sëñ Akassa Sénégal képp fu ñu waxee Akassa dañ leen xam ne Akassa Samb benn la fi succès boobu noonu nan nga ko gisee ak tamit loolu moo tax loolu lépp bi mu amee ba pare amul lenn loo soppeeku ci sa diggante ak nit ñi ndaxte gis nañ nit ñoo xam ne si bu ñu siiwee dañuy organiser commencé teg ay garde di ko wala ñu xool leneen mais Akassa Samb Sénégal gépp xam nañ ko ndax loolu boo xalaatee ne yow réew mépp xam nañ la da nga am beneen yëg-yëg bi muy dool ci yow. waaw man nag yàlla dafa jiitu ci sama xol. waaw man. ndax bu ma soloo ba jekk sax. damay jàpp ni am néew laa ba fi ma toog.
ba fi ma toll di wax ak yéen. est-ce que amul benn bis wala benn waxtu wala benn saa bu sama xel dul ne ci yàlla ak dee ak bis bi ñu may denc. allahu akbar. moo tax dara du mën a soppi ko ci man su ma yilifoon penku bi ak sowwu bi it du tax ma soppee ak Sadio moom yëg naa ko dayo bi yëg naa ko réyaay bi yëg naa ko tolluwaay bi yëg naa ko xéewal yi yëg naa ko waaye dama koy sante suñu borom subhanahu wa taala. waaw di ko sant Sëñ Tuubaa wallaay waaw. Sëñ Tuubaa moom man fu ma toll maa ngi koy sant waaw. waaw ndax lépp moom ko defal Mbàkke amiin ndeysaan. waaw lépp ci moom laa ko amee bàllee sa Sëñ Tuubaa dama koy sant guddi di ko sant bëccëg du ko jooy it ci moom laa ko jëlee waaw fal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa baxratan yaati ma am ma far jukko yooyu yëpp ci moom lañ ko jëlee moo ñu teg ci siraatal mustaqim wan na suñu borom tegtal na ko de ñu ko xemmem ci moom gis ko it doxam ak bëggam ba tax ñu yor jeexital yooyu ci moom xam ne ak Sadio li muy rëy rëy yëpp ak li muy neex neex yëpp ba bu ma nit ñu rëy it damay tiit sax di fàttaliku bis bi ñu may denc waaw lu mbooloo rëy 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 ak lu succès bi rëy rëy ak lu ak Sadio rëy rëy ak lu yëngu bi rëy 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 bis bi ñu may denc rek la may fàttali nan ngay demanteeg sa diggante ñi nga xam ne ndeysaan dañu laa bëgg ba foo déggee ak saa rek seen xol day fees ñooñu boo faral di dajeek ñoom lan mooy dellusiwaat ci sa jëmm ji dëgg. loolu it mooy tontu li ma laaj moom nga ma laajaat nii mooy tontu boobu laay tontuwaat rek mooy dama koy delluwaat ci Sëñ Tuubaa wallaay ndeysaan xam ne loolu sëriñ bi la jàng gi may yëkkati xasaay ci Sëñ Tuubaa yi ci la ma nit ñi bëggeel kii ba dale ci roy. waaw waaye nekkul barke bu ma yor nekkul alal ju ma yor nekkul xam-xam bu ma yor waaye yëkkati bi may yëkkati xasida Sëñ Tuubaa yi ci li ma Sëñ Tuubaa defe nii mu ma def te liggéey bi mu doon liggéeyal borom subhaanahu ndax suñu ak sax am na ay jaar-jaaru àdduna laataa mu egsi fu mu egsi ci ay coona comme xam na ñu bari ñoo xam ne si bu nee ba am yenn daraja yi fekk na am na ci lu méttee métti luñ jaar ndax est-ce que am na yu métti yoo xam ne si dal na la ci sa ginnaaw laataa ngay am xéewal gi yëpp nga xam ne suñu borom def na ko. waaw loolu du jeex. ndax ndar. xëyul rek sotti. wallaay. waaye li ma mën a fàttaliku. ci sunu jaar-jaar. ñun mbokk yu ñuy ganee mbokk yu ñu juddoo. yàlla dafa dogal ñu néewoon doole. ay jàmbaar lañ. nangu noo liggéey. waaye yàlla mi borom bindee fii. la mu leen may. doyloo woon nañ ko di ca sant. waaw waaye jaar-jaar yooyu. teewul nag moo ñu may jom yi ñu am ak ngor gi ak pas-pas bi. nga xamante ne nii bu ñu jugee daanu ànd ak ñoom ci marché bi. Louga gi jaay naa fi jën. sotti damba jën nii sama njaati gi mi ngi fi ba tey di ma dégg. dana yàlla guddal fanam Mbay Jóob. su ma ñëwee mu sotti jën jox ma. ma toog jaay ci marché bi. jaay naa fi cuuraay. karité. diggi jë. lu jigéen ñi daan léttoo ñu koy wax yoos. du ngeen ko xam. ak ànd ak ay fil. ak leen ak aaroona ak kiki 44 ay loj ko lañ lenu soccu wantaay biteel ay lujum daanaa dem ci jawwu Louga bi di ko jaay. dem naa fi ba daan wuti ay pajaas wuti ñax ci àll bi di ko def pajaas di ko jaay ci marché Louga bi jigéen ñi di ci toog yooyu yëpp def naa ko. Ndakaar yi dem naa fi ba fi ma mujjee jaayee sax mooy bant lawbe yii ñuy yett lawbe yi di ko yett ma di ko jënd ci ñoom di ko jaayee barab bu ñuy wax almadi ba tey sama place nga fa ma doon ko fa jaay mu bant yi lawbe yi yett ma di ko jaay tubaab yi. te loolu amoo ci woon benn complexe ba nga koy def. déedéet dama ko daan jaay su ma jàngee dem jàngi su ma ñibbee see noppalu su ngoonee ma gon da nga ko boole woon ak njàng mi. dama ko boole woon ak njàng mi sax bi ma jàng mi gëndee ba gëndaloo ci laa bàyyi njaay mi yóbbu ko sama rakk. léegi ndax am nga ay projet ci réew mi yoo xamante ni lu demee ne ay investissement la lu demee ne ay entreprise yoo xamante ni yow yaa ko yoral sa bopp di ko gérer wala nga jox ko ay nit ñu la ko yoral. waaw loolu nag amoon nañ ci xalaat. yu bari. waaw. dégg nga. waaye yàlla dafa dogal yéen ci jëkkoon taxawal. dafa amoon ay laatu. ndax ma teg ko ci suuf. waaw. waaw projet yi ma yor daal mooy. nekk éleveur. boobu xam naa ni sama bëgg-bëgg la. est-ce que nekk baykat aussi sama bëgg-bëgg la. waaye ñaanoon naa suuf si. waaye boobu dafa fekk président Abdoulaye Wade wàcc. bi ma defee dugalee demande bi. di ñaan suuf. ngir ñu may ma tool yu yaatu. ma mën faa def. ay tool di fa bay di fa liggéey di fa sàmm loolu moom sama bëgg-bëgg la waaw ba loolu daal moo nekk sama projet yàlla na ko yàlla mas ngaa produire ay cassette di ko jaay comme génne cassette
nii jaay ko. waaw loolu def naa ko. waaye maa ngi ko defee woon ca defe naa avant 2000. muy Talla Diagne moo ñu ko doon defloo. ak Moustapha ku neex Moustapha Fall. dégg nga def nañ ko. studio 2000. bi El Hadj Ndiaye yoroon. waaw bu 2STV. waaw def nañ ko fa. waaw génne woon naa fa ay cassette waaye. dama ko mujjoon a arrêté. defe naa ñett la wala ñeent. muy Gisaaw Sakooru jéeri ji. waaw ak Yacine. wala fa lu Yacine bu àndoon ak Sindi di. ak boobu moom bëgg na nga jàngal ñu ko ci kanam. xeet demee noonu. lan moo tax ngeen bàyyi ko da nga ne jàpp ni doxatul wala pirate bi. dafa doxatul ak pirate bi. ak clé yi. ak bande boo ci sonnee. da nga ciy sonn. ba ñu génne ko léegi. suñ ko génnee léegi nit dugal ko ci ab néeg. pirate ci lu mat junni exemplaire. daal di koy génne jaay ko. jënd ci benn cassette. dem def ci junni exemplaire génne di ko jaay. ci wàll macha allah ci wàllum njàng moom la ñuy continuer koor gi gis nañ plateau yi am ci télévision.